bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi nuyu waa mouhaddmatoul khidma diaspora yépp di jiital ci nuyu bi Serigne Assane Diop ak mboolem waa diaspora bi ñu nekk Europe, waaye di ci beral nuyoo tamit nag waa Touba Angleterre, Serigne Fallou Diop Londres, waaye ak jëwriñ liggéeyu Serigne Touba bi nekk foofu di Serigne Ablaye Jang foofu Seyni. ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mboolem jëwriñ yi nekk foofu ci dëkk yooyu yëpp nag, moo xam Londres, Cornwall, Brighton, Manchester ba ci Birmingham, Bristol, Liverpool ak Leicester. dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu. diaspora bépp la ñu nuyu, waaye ñoom dañ leen ci beral nuyoo ngir tab bi yeesal gi nga xam ne naka jekk sëñ Fallou Diop mi ngi ci woon ak waa Londres, waaye tàllal gi ñu tàllal loxo ngir fas yéene yaatal liggéey bi foofu ngir mu mel ne réew yi ci des, moo tax ñu leen di beral nuyoo ak it def audio bi ngir mu dem ci mboolem diaspora bi, waaye ñu beral leen ci ñoom it ngir fas yéene leeral liggéey bi nga xam ne moom la ñuy wax muy liggéey daayira mouhaddmatoul khidma. li tax daayira mouhaddmatoul khidma sañ a tàllal loxo taalibe yëpp ak daayira yi Sëñ Tuubaa yëpp mooy fi mu nekk fi ko sëriñ bi di liggéeyloo muy jumaa ji. mooy mbir moo xam ne képp ku ne cëpp Tuubaa li lay gën a yitteel mooy nga ñëw ci jumaa ji siyaare sëriñ bi, wala nga ñëw ci jumaa ji julli fi, wala nga ñëw ci jumaa ji wisit su dee koo xam ne gan la. daayira boobu nag la sëriñ bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa dénk lépp lu aju ci wàllu entretien bi, ci di ko bale ak a fubeere ak a defar lépp lu yàqu, moo xam lamp moo xam ventilo moo xam lu mën a doon rek. kon loolu lu ci jëkk la. sëriñ bi di ko sàmmloo war ma ji ngir lépp loo xam ne lu aju ci lu ñu war a taxaw nit ñi ngir ñu def seenu jaamu ba dara du leen yàqal dara, muy ab jaxasoo góor ak jigéen du am, coow du am, li nekkoon ci penc mi lépp lu yellut ñu jële ko fi. di ko organiser ci waxtu wu nekk, waxtu julli yëpp ak julli iid yi correct tabaski, loolu waxtu wu nekk ñu ngi fi. muy loo xam ne yan bu diis la boo xam ne lu sax la, te fa suñu yéenee di ko wute fenn, wala ñu koy wute ci sëriñ bi, wala ñu koy wute fenn. loolu lu sëriñ moom bi ñu joxee ndigal rek jeex na. moo tax ñu gis na lii kat lu am solo la loo xam ne taalibe yëpp war nañ cee jàpp, moo tax ñu koy yaatal rek. te Sëñ Saaliw daf doon wax ne sa biiru bopp bi buum la yitteel, sa biir bi nga xam ne mooy sa biir bi nekk ci sa jëm bu la yitteel, na la sa bàmmeel yitteel, ndax sa biiru bàmmeel loo fa deful doog fa fekk. te xeeti jëf yi dafa bokk ci nga xam ne dañuy jàpp ne wares na fa mën a rawale lu am solo ngir mu fekk la ci sa bàmmeel. jëf lu baax am na solo ci jumaa ci lu koy setal ak lu koy taaral, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn jigéen bu daa bale jàkka ji toujours bi mu faatoo ñu jàpp ne kii kat woyof na woyof goo xam ne jarul yëgal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi mu gisee mu gëj a bale si bi mu laajee ñu ne ko faatu na, mu ne lu tax yëgalu leen ma ko, daf cee mer ba dafa dem ci bàmmeelam julleewaat ko ñaanal ko. kon tiyaaba ji rëy na, rawatina nag jumaay Sëriñ Tuubaa. kon loolu benn la ci yi nga xam ne daayira mouhaddmatoul khidma yor na ko. mi ngi sosu nag depuis 94 loolu lu yàgg la. tàmbali dundal weeru koor wi ñu ngi ko tàmbali ci 2006 lañ ko tàmbali ci ndigalul Sëriñ Saaliw di def ay waxtaani diine yoo xam ne yéen a ngi koy topp, mooy ay durusul fiq yi
ay thèmes d'actualité ak ay fatawa yoo xam ne yéen a ngi koy topp saa su nekk ci CMT TV ku ko bëgg a seetaan ku nekk boo jàppee seenu grande mosquée de Touba da nga koy mën a suivre saa su nekk ci pendant weeru koor yépp ñu xayma tamit li fiy doge si ci nit ngir dundal barab bi mu mat ñetti junniy nit léeg-léeg sax bu dee ajjuma mu ëpp ko mat ñeenti junniy nit yoo xam ne dañ fiy doge si budget bi nga xam ne mooy 2019 bi mujj ci ñu def ko ci koor yi biñ koy xayma mat na 43 millions ci loo xam ne dépassé nañ ko ci ndogu yi amul fenn nag fu muy jógee fu dul ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi 43 millions loolu koor gi rek la bokkut ak daayira bi it ñoom lañ dénk lu aju ci armeel yi Touba yi ak armeel yi Baqiya loolu képp koo xam ne mas nga fa indi sa mbokk wala nga mas faa ñëw gis nga ne nos bañ ko nos ak nañ koy doxale loolu ci ay jumtuwaayam la bu dee daayira mouhaddmatoul khidma màggalu Touba moom la ñuy dénk ñuy dalal gan ñi ak kii hébergement sécurité ak organisation cérémonie officielle daayira mouhaddmatoul khidma maa nga ca ànd ko ak comité bi ak daayira bi laay nga xam ne ñoo yor restauration ni ki noonu weeru gàmmu xam ngeen ne gis ngeen niñ koy dundale ci penc mi daayira mouhaddmatoul khidma ñoo koy taxawee di ko dundal kon daal yooyu yépp moo wax mooy liggéeyu daayira mouhaddmatoul khidma ci tënk ak lépp loo xam ne sëriñ bi léeg-léeg mu jekki-jekki gis ne lii daayira bi ñoo ko man ñu sant leen ko lu mel ne bi ñuy ubbi jumaay Masalikul Jinaan daayira mouhaddmatoul khidma ñoo demoon ngir taxaw organisation ba bi ñuy ubbi jumaay Poroxaan noonu ak léeg-léeg genn liggéey yoo xam ne liggéeyu biir la yoo xam ne sëriñ bi dañuy koy def loo te lépp luy aju ci diine lay doon ak lu aju ci loo xam ne dafay taaral dëkk bi ak loo xam ne dafay gën a wane njàngaleem sëriñ bi loolu nag moo tax muy liggéey boo xam ne sars yu diis tege na ci kawam ngir ay engagement yoo xam ne jël na ko ci ay nit ñu mu recruter ay gardien ay ñoo xam ne yor nañ ay fonction ñu leen di fay ngir liggéey bi mën a wéy ak di taxawu personnel jumaa ji ngir ñoom ñoo yoral sëriñ bi li ko gën a yor muy diine kon jaadu na képp ko xam ne am na lu la gaar wala nga am yitte yu kii ci yow lu suñ kamtulaay kàttan luñ ca man ñu taxawu la ci fànn gu nekk loolu nag moo tax objectif yi nga xam ne am nañ ko ak jubluwaay yi ñu am bari na waaye mooy des na ci lu mën a jóge ci keesu mouhaddmatoul khidma kon nag li ci am solo mooy ñu tàllal loxo diaspora bi ak taalibe yëpp ngir waxtu yi nga xam ne danañ ciy gën a soxla participation muy koor ak waajtaayu màggal xam ne ci lañuy def entretien général waajtaayu màggal xam ne dañuy sensé lépp lu yàqu ci jumaa ji dañ koy sensé bu dee koor noonu diggante bi it am nay sars yoo xam ne boo dee xool daanaka daayira bi weer wu jot fere yu bari lay sars waaye ñun ñi ci bokk it wax dëgg weer wu jot ñu génne suñu teg joxe waaye daf dul doy sars yi nga xam ne aju na moo tax ñuy koy yégal taalibe yëpp ngir lu ci waaye mën a jëf rek jumaa ji rek sëriñ bi da cee ñaanoon ne waxfir liman banaw bina arafi waxfir liman amarahum bi jami wa li jamihi man ahanahum ala binaiha allazi bi fadlika tala dafa ñaanoon boroom ne ko na nga jéggal ku tabax bi ak ku ci jàpp ak ku mën a doon ak ku leen ci dimbale rek loola nag sëriñ bi ñaanu ko rek ngir tabax bi daf ko ñaan tamit képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci entretien bi wala luy dundal barab bi wala luy sàmm worma ji lu mën a doon rek sëriñ bi dugal na la ci ñaan googu te kat su la leeree ne yaa ngi Angleterre nekk Londres googu te ñi nga xam ne ñi ngi fii ci jumaay Tuubaa di dog mu leer na képp koo xam ne jël nga tàndarma seex wala nga naan café wala naan ataaye sab dërëm dem na ci ku nekk ci jumaay Tuubaa nga dogal ko loolu tiyaaba ji ko gën a rëy amut su la leeree ne jël nga sab dërëm def ci nga xam ne mel na ne bët bu set yaa ngi xëy yor sak bale bokk ci ñiy bale jumaa ji loolu it woy fut kon yooyu yëpp njariñ la yoo xam ne wax dëgg yàlla jamono lëndëm na ku gis buntub jariñ nag boo mën a jariñoo te mu yaakaaru lool te sëriñ bi
wax ci yu rëy fii ci jumaa ji ne ku ci feeñ dootoo réer ku ci réer dootoo feeñ yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne war naa tax ñu gën cee farlu ñi ngi sant nag bu baax a baax a baax a baax bokki taalibe yi cant gi sax war na daanaka warut ndax ñun ak ñoom ñoo ci yem képp ñun kat dañ leen di wanu yoon rek waaye ñun ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa la ñoo xam ne jariñu dong lañ bëgg moo tax ñu nekk fii di kër yi bëgg it ñëpp ànd ko ak ñun waaye dañuy jàpp ne dañuy xam ne wolof dafay wax ne tànk bu nekk am na jàppal diw kon ñi nga xam ne ñun jàpp nañ ne suñu leen wooyee ñu wuyu ñu dañ leen di amee lu cant kon ñi ngi sant diaspora bépp doon indi leeral yooyu ci liggéey bi kon Sëriñ Assane mi nga xam ne yaay coordonné liggéey bi foofu ñu ngi jaajëfal bokk yëpp waaye comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi jaajëfal gi ak sant gi ak leeral gi maa ngi ciy jiital waa Angleterre jëwriñ Sëriñ Ablaye Dieng Fawzeyni wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi gis nañ taxawaaru Sëriñ Fallou Diop ji ñaan dëkk yooyu yi nga xam ne ñoom laa tudd léegi suñ mënee fekk si Londres ci liggéey bi dana doon lu am solo comme ni ko yenn dëkk yi defee ñu ngi ñaan daal suñu borom fayal ñu boppam ci daraja yi inna allazina sharahu li xidmati falahumu diyaara wasal jannati Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñi nga xam ne dañ may liggéeyal na nga leen wutal ay kër ci digg àjjana sëñ bi dégg naa ko mu wax ci xidma loo xam ne bari fu mu koy wax dane képp koo xam ne da ngay xidma di jaamu yàlla da nga bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dañ may sagal muy dañuy bokk ci ñiy ràmme képp koo xam ne da nga fonk xidma lool mooy di ma liggéeyal muy di def loo xam ne da ngay fàtte sa bopp di liggéeyal sëriñ bi moo xam addee nga joxe moo xam sa ñaq moo xam sa xel dane boo fonkul jaamu yàlla yi du la tey tàbbi àjjana donte dañ la isaab fii ci àddina mu ne nag ku jaamuwul yàlla xidma woo jotewu maag yow dara loolu sëriñ bi wax na ko ci ikma kon loolu war naa tax ñun taalibe yëpp ñu seet ci matt yi genn matt guñ jël ngir fas ci yéene bay suñu laaj lu am solo la ki doon wax ak yéen nag mooy Abdoul Ahad Bousso moom Sëriñ Thierno bokk ci daayira mouhaddmatoul khidma ci jiite commission culture et éducation muy commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu xam-xam bi ak njàngale mi waaye bokk tamit ci commission relation extérieure bi coordonné bitim réew te réew yu bari wax dëgg yàlla dem nañ fa ngir doon leeral liggéey bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mu nangul ñu te defal ñu kooruk jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh